SNS ni ñoo joyé ci fukki at ci li lañuy dund ci ndox mi lañuy jaar ci lañuy yend ci lañuy finance ci lañuy jaar di lepp wo nañu rakhim taala mi nga xamna dana moy meeru gox bi ñoo na ba gis ko mu ngi lolu xolu ñu tax ni jëntu ñu la man nak ngolé man doore man ma ay wallu amet ay dara mi nga xamna mi ngi ci gëjjo way di jël kabiyom yi di man ko ndox yi ay amet walloy dimbali ñu ay dara amet dimbali ñu ngir yalla ñi ngi ni gis ni biir ndox mi dimbali ñu yom mi fajj bu mi gatte gëjjo way amet ngir yalla dimbali ñu ñoo ngi ni dañoo fess del bu ñu kenn gëssu nga gëssu ni dimbali ñu ay dara ñi ngi ni dañoo fess del fi lañu jaar lek fi lañu jaar naan xolam ndox mi fu mu tollu nga dimbali ko fess del fi la suñu jabar di jaar ay dara dimbali ñu nga indi sa kabiyoy nga xelu ndox mi dañoo sonu